Assalamualaikum. Maa ngi nuyu wa Senegal, di nuyu wa aduna. Maa ngi tuddu Fatim Fall, dekk ginaaw ray. Bis bi nak duma ci sulu tiaye laaj parce que ki ma tuddé bis bi dafa nek lepp ci man. Nek ku baax, ku yaru, ku tabé. Lenn gën na ma neex ci mom. Xale bu ndaw da koy tadel ci mbéd. Ci bi baax na, gën na, bëgg na nit. Yegul bopam yeen say damay gis xale bu ndaw diko joyal ma fop xale bi daw dem ci jibi jibi jël tam yeb ci xale mu def nak bis bu rafet moy le 18 décembre muy def soirée bu mak xewal mu tuddé mako ma contane ci trop amul numa ci contané wul inshallah momi dina bekk parce que dina wo samay nit lu melni maguet salon ndey isa pagay mbay sama nit parce que dama ko ko wax rek mu ne ma dina ñew Fatim dama lay ñewal sama nit yeb nak ma ngi len di wo sama rakku yaaye sama nit yi nek mamel geejjo way parcel cité Aline Sow bayuma ken na ñepp ñew ñu takku ba deug dem wuy ji jibi gay parce que nit ku bax la gën la ku riche